internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey di jeudi 9 février 2023 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. njiitu réew mi Macky Sall moom nag fi mu nekk nii mu ngi amal ab tukki ca Thiès ñu koy woowee tournée économique moom nag yegg na fa démb jot na fa sax présider ab conseil des ministres décentralisé moom nag ñu ngi xaar ay activités yu bëri ci boobule tukki nga xam ne ñeenti fan dina ko def ca Thiès lu si mel ni nag ab visite bu muy amal ci chantier bu académie internationale des métiers de l'aviation civile nekk ci base militaire bu Thiès, inauguration bu université Iba Der Thiam ak it inauguration bu école nationale des sapeurs pompiers war na fa it amal lancement travaux autoroute Thiès Saint-Louis ak it lancement yu travaux de réhabilitation bu chemin de fer bu Thiès. démb ca Saint-Louis ab jéye moo fa am fa ñuy wax Sidoné foofa nag ci ab kër boo xam ne daal dañ fa suuloon ab mbandum essence bu yàgg a yàgg moom nag la borom kër ga sulli ba mu ko defee nag mand bi nag ñu ne yàggul dara rek mu explosé kon ba mu explosé nag am ñaari xale yu taalibe yoo xam ne kon ñàkk nañ ca seen bakkan bu ñu sukkandikoo suñuy naataango yi nga xam ne ñoom ñooy waa RFM fi mu nekk nii nag ubbi nañ ca ab l'enquête ci ab atelier boo xam ne nag dañ ko doon amal ngir xool ana naka la ñu gën a mën a xeexee li nga xam ne moom mooy tuxum cigarette fii ci Sénégal kii di docteur Abdoul Aziz Kassé moom nag artu na ñi nga xam ne ñoom ñooy tux mu xamal leen ne nag ñiy tux daal ñu si bëri dinañu kon faatu mu ne booy xool sax ñiy tux xaaj ba boo ko jëlee dinañu faatu te li leen faat moom mooy ay feebar yoo xam ne day lëkkaloog lii di tuxum cigarette mu tudd nag kon ay feebar yu si mel ni cancer ak ay mala ay feebaru xol ak it feebar yoo xam ne feebaru xëtër lay doon ak feebar yoo xam ne sax boo ko amee di tux ba da koy gën a yokk kon nag muy xamle ñooñu di tux ñu bàyyi tux ndax li nga xam ne moom mooy seen espérance de vie maanaam seenu dund cigarette da koy gën a gàttal ba léegi xamle na ne nag lii di tabagisme passif mooy maanaam ngay tux tey dend ak koo xam ne du tux saxaar soosa di ko dugg nee na loolu it day indi ay loraange. Afrique dañ koy tàmbaleeg tukki bi nga xam ne ministre des affaires étrangères bu Russie mu ngi koy amal kon fii ci Afrique moom nag démb demoon na fële ca Mauritanie mu sax seq fa waxtaan ki nga xam ne moom mooy ministre des affaires étrangères bu Mauritanie di Salem Ould Merzoug wante itam waxtaan na fa ak njiitu réew ma di Mohamed Ould Ghazouani ñoom ñaar nag waxtaan nañ ci lëkkaloo diggante ñaari réew yi wante itam mbirum àdduna waxtaan nañ ca ki nga xam ne nag moom mooy diplomate russe bi di Sergei Lavrov xamle na ne nag waa Russie dinañ gunge Mauritanie ci xeex bi nga xam ne kon ñu ngi koy xeex wàllum terrorisme moom sax nee na respecté na position bi nga xam ne kon Mauritanie am na ko ci guerre bu Ukraine ndax ñoom waa Mauritanie dañoo ànduñ ci boobule guerre dañoo sàkku Russie dakkal ko. ca Burkina Faso lu toll ci juróom-ñetti nit lañ fa rey muy nekk ñoo xam ne bokk na ca sax kon ay employé yu Médecins Sans Frontières yu nekk foofule ca Burkina Faso attaque yooyu nag mu ngi am mercredi foofule ca dëkk ba di Burkina Faso ñu ko def nag ñu njortu ne ay terroriste lañ waaye gisaguñ leen. xibaaru bitim réew lañ koy jeexalee benn ponk lay doon muy nag séisme bi am ca Turquie ak ca Russie muy suuf sa yëngu ba ñu bëri ñàkk ca seen bakkan fi mu nekk nii sax nee nañ ña ca loru kon ñàkk ca seen bakkan toll na ci 17000 morts boo jëlee ñaari dëkk yi ñu ne ca Turquie rek la fa génn àdduna toll na ci 14351 bu dee ca Russie nag kon lu toll ci 3162 ñàkk nañ seen bakkan ci jéye jooju nga xam ne kon mu ngi am foofale ca Turquie ak Russie fi mu nekk nii nag ñay amal sauvetage ñu ngi wéy di ko amal ci ay anam yu métti boole kook seddaay bu métti di ñëw tey ci ay xibaar rab seen teewlu di leen jox dig daje ëllëg jaa ngeen jëf.
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.